mbokk yi kon ñu ngi yemoon ak yéen ci téereb Sëriñ Tuubaa bii di Silkul Jawaahir ci xeeti garabi ajana yi ni mu mel ba tey ci li ñu nekkee yéen nii Sëriñ Tuubaa qaad lahu la maxtaara lahu nee na Abu Hurayrata radiyallahu taala anhu nee na am na ca àjjana garab goo xam ne ku ca nekk di dox lu mat téeméeri at ca ker ga du tax nga jeexal ker ga mukk. sunu boroom nee na àjjana am na ker yu gudd ak ndox muy sotti ko ak i meññeet yu bari te deesu leen dagg. garabi àjjana yi deesu leen dagg tey deesu leen tere, maanaam duñ ko tere kenn. ak lal yu kawe. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na maa ngi leen di nettali maanaam di leen xamal waxtu wi gën a nuroog waxtu àjjana fii ci àdduna moo di bu jant bi génnul, maanaam tey waaje génn lu ci mel ne diggante bi ngay jullee fajar ba ci karam tuuti, waxtu woowu nga xam ne day mel ne asamaan si day xaw a leer te du leer naññi, nga xam ne maanaam féppay am ker. tey waxtu woowu moo xam mu tàng moo xam mu sedd, heure boobu moom daanaka da koo baaxoo nga xam ne féex mu neex lay joxe. nee na heure boobu noonu moo gën a nuru waxtu àjjana, nga xam ne àjjana amut tàng amut sedd, day nekk ci diggante bi rek. kon ginnaaw bu garabi àjjana yi jeexee ñu ñëw ci jigéeni àjjana yi ni ñu mel. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na sunu borom daa bind kanami jigéeni àjjana yi ci ñeenti melo, maanaam melo wu weex ak wu mboq ak wu xonq ak mu mel ne saaru melow xobi garab gu tooy. nee na seen yaram ci saxfran lañ leen bind ak misk ak anbar ak kaafur lañ leen bindee. nee na seeni kawar ci xaraful lañ leen bindee. nee na bu kenn ci ñoom tifli woon ci àdduna fépp mel ne misk ba bis pénc. nee na géej yépp doon ndox mu neex mel ne lem. nee na jigéen ju nekk dañoo bind turu ka war a nekk boroom këram ëllëg ci ab dënnam ak wenn tur ci turu yàlla yi tabaraka wa taala. ku ci nekk diggante ñaari mbaggam toll na ne farsax. ku ci nekk itam day takk fukki lam ci loxoom, ñoom jigéeni àjjana yi. loxoom bu nekk ak fukki jaaro ci ay baaraamam ak fukki teqal ma yoo xam ne yépp wurus la ci ay baaraami tànkam. ba tey Sëriñ Tuubaa xaadal maxtaar loxo dellu ñu wax ne Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na àjjana am na jigéen ju tudd Laxibatu. sunu borom ci ñeenti yëf la ko bindee, mu di misk ak kaafur ak ambar ak zanfran. nee na ab maanaam ban biñ ko bindee ci maa ul xayaat lañu ko mooñee. mboolem jigéeni àjjana yi yépp ñoom dañu koo sopp. moom Laxibatu moomu bu tifli woon benn tiflit rek ci géej gépp ndox mu neex lay daal di doon. nee na la ñu bind ci ak ginnaawam, la ñu bind ci ginnaaw Laxibatu moomu moo di képp ku bëgg ku mel ne moom Laxibatu moomu nay topp yàlla sunu borom. Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na sunu borom bi mu bindee jannatu adnin daawoo sayyiduna Jibril alayhi salaam ne ko demal xool li ma bindal samay jaam yi doon samay wàlliyu. nee na mu dem moom Jibril wër ko am jigéen ju ko feeñu ca néeg yu mag yooyee. nee na bi ko jigéen gi feeñoo, jigéen gi daal di muñ. nee na àjjana sépp daal di maase leer naññ ngir leeru ay bëñam. nee na sayyiduna Jibril alayhi salaam daal di daanu mel ni ku xam ci suuf su jot ngir njortu ne ci leeru boroomam bu tedd bi la jógee. mu ne ko Jibril. jigéen gi daal ne Jibril siggil. bi jigéen gi ne Jibril siggil, Jibril daal di siggi xool ko ne tudd naa sellu ki la bind te koy sorele lépp lu yellul ci moom. mu ne ko yow mi yàlla wóolu ndax xam nga kan moo tax yàlla bind ma. maanaam jigéen gi moo wax loolu Jibril ne ko ndax xam nga kan moo tax yàlla bind ma. Jibril daal ne ko déedéet. mu ne ko dama bind ngir képp koo xamante si ni maanaam ngërëmul yàlla ku gënal sama jëmm ji.
ba tey Sëriñ Tuubaa xaadaloo maxtaaraloo dellu ñu wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na bu fekkoon genn kawar ci karaw jigéeni àjjana yi rod na ci suuf dana leeral ñi ci suuf ñëpp ña nekk àjjana duñu nelaw maanaam mboolem ku nekk ku dem àjjana dootoo nelaw ndax nee na nelaw moom daa xaw a niroog dee moo tax àjjana amul nelaw amul jant amul guddi. nee na àjjana am na juróom-ñaari làkk yu wër àjjana yépp benn bi ci xaalis la jógee maanaam langage bi la comme ni nga xam ne wolof am na séeréer am langue daal anglais am français am nee na àjjana nag am na juróom-ñaari langue benn langue bi ci xaalis la jógee bu ñaareel bi ci wurus bu ñetteel bi moom it ci wurus ba tey bu ñeenteel bi ci looloo bu juróomeel bi ci durot bu juróom benneel bi ci zabarjet bu juróom ñaareel bi ci leer guy leer leere làkk bu nekk ak moroomam nee na doxub juróomi téeméeri at la nee na waa àjjana seeni kanam day rafet lool tey dañuy mucc ci mboolem ayib bi maanaam dara du leen dal dañu leen di tusngal te duñu tusngalu duñu am genn kawar lu dul kawaru yéen ak maanaam duñu am genn kawar lu dul karawu yéen ak karawu bopp ak ñaari bët. Sëriñ Tuubaa xaadal maxtaaraloo del ñu waxaat nee na Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nee na maa ngi wàcc ci yàlla tabaraka wa taala mi wàcce téere bi ci ab yonenteem nee na waa àjjana dañuy dolli ko ab taar mukk ak ku rafet ni ñuy wàññi ko nun ñu waa àdduna nga xam ne waa àdduna moom daanaka bi ngay doon xale sax boo dee xool ci nga gën rafet ci boo doonee mag loo gën a jëm mag gën a ñaaw waaye àjjana nag moom loo gën a dund di gën a rafet bis bu set sa taar day gën a doole ko nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na sunu borom bi mu bindee dee da ko muur mbindeef ci junni kiiraay te ak rëyam moo gën a rëy asamaan ak suuf takk ko ci juróom-ñaar fukki junni càlla la gu nekk guddee na dox junni at menn malaaka du ko jege xamuñu barab ba mu nekk itam teewul bis bu set ak waxtu wu nekk ñuy dégg kàddoom kon mbokk yi xam naa dañuy yem ak fii génn ba beneen yoon ak jàmm incha allah ñu àggale ko jërë ngeen jëf